Saloum a sipa o Diane Bour Saloum a sipa o Diane koni Bour Saloum Dom Jamano ten na sipande no Diane c'est à Fatick waaw Boy Maroon a ngi noonu waaw ndeysaan cay jom wala ma champion yi les premières images Maroon a ngi noonu Boy Maroon fu mu jóg waaw
amagul direct diggante Ngagne Sène waaw Ngagne Sène mu ngay imposé Ngagne Sène Daouda Ndiaye Daouda Padd a Ngagne waaw Ngagne Daouda ma fa Ngagne Sène vite fait bien fait quelle surprise fo de Diouroupa wa Tokum ndeysaan Biram mbisi na si fawu jan waaw Toubacouta mu ngi imposé Toubacouta daan na ko Toubacouta Ama Baldé vite fait bien combat soog diggante Biram Mbissine Kalmu Ndoor ici à Fatick Kalmu Ndoor jël na Biram botti na ko Kalmu Ndoor am na penalty wu lamb Kalmu Ndoor am na penalty Kalmu Ndoor a jega penalty toog Biram ce n'est pas arrêté Kalmu Ndoor ma fa Biram Mbissine Kalmu Ndoor a ɓeka isa boyase boy marona xayo na ngel na Kalmu Ndoor a laca tirage cey jom yakwa de in ñima pel de ander sara fo rogo yal mos Fatick a fundo bo 0 Kalmu Ndoor a xa wilno xa ngel na Woy Toubacouta keke def gum janganama Papa Ngane Soxso Soxa ngi noonu waay waaw ici à Ndiandiaye Fatick sey ñoom fo pelelum to so wali lambo na la diatale ligi jam André Sraf rogo yal mos Fatick fu do bo 0 waaw Ngourbane Mama la nga ndong vite fait bien fait waaw Papa Ngane Soxso yootu na Boy Ba mais Boy Ba bañ na Boy Ba sol na ko naax Boy Ba am na ngemb ci kaw Papa Ngane Soxso Soxso aussi am na ngemb Soxa kalan so mu ngay mbooti Soxso Ama Baldé Soxso a ɓeka isaw Ndiol Géant ngay semer ambiance Ndiol Géant mu ngay semer ambiance ici à Fatick ko ni njom fo pelelum way janganama Ndiol cey mbërum Pa Adama Cissé bi Bul Saram mamuna ngel na moñwa ngel na jaxas fo fa in pop combat Famouda Bassoul ak benn Boy Ba sol na ko na Famouda riposté na Gaañ Ba am na ngemb mais Famouda fa mu jàpp it baax na Famouda filé na ko mais Boy Ba bañ na Famouda ma fan samo abe ka saw Mamou Njongolor am na combat Boy Mayon Daouda Ndiaye deuxième combat deuxième tour Mamou Njongolor ak waaja ñu nga ca ndeysaan Babou jël na Mamou Njongolor Babou ma fa Mamou Njongolor Babou wax ma fa Mamou Njongolor Boy Maron ak Daouda waa toog Boy Maron kon na Daouda bañ na Daouda Soudiane Boy Maron awa toog ndeysaan
ka kangusa très généreux Sénégal bi lantan Modou Jam Téeri a jël Pakala Modou Jam Téeri jam am na penalty jam war na ko ndombu ndeysaan penalty wu lamba ngoog jam daan na ko Jam Téeri Ama Baldé Boy Maroon ak Boy Ba ñu nga ca kaw Cheikh Ndiaye ak Wadia génne waat na ko dafa jeex wala baare nañ ko waaw sin technique a jegal nuk toog fa mbuda technique Fambuda wa Jokum Boy Maroon daan na Boy Ba Boy Maroon a beka saw Boy Maroon doolem lal fe nga ñëw lal suñu kanam daa ba jeex na usine technique génne na Fambuda a Grand Mbagnick démb ñoom ñaar tasewoon fee Ndiédiène le revoilà ici aujourd'hui waaw à nouveau waa ji kay moom mooy loolu Ndiol Géant Grand Mbagnick Kalmu Ndoor takk na ko Kalmu Ndoor Ndiol Géant lii la muy Papa Yacé doole feeña pop nee naa ko jaan bu ñuul bi ak jaan bu xees bi ñangoor bu ñuul bi Kalmu Ndoor Ama Baldé Ndiol Géant Kalmu Ndoor Abeka Saw wala ku daan muy Papa Yacé nekk fu 2-0 na Papa Ngane Sossokh Papa Ngane lonku na ko Papa Ngane Sossokh Ama Baldé Mboudaye ne Sossokh Ama Baldé Mboudaye ne ay billets yu moom ay billets yu jaune ay billets yu bleu billets yu vert
Boy Séeréer nee naa ko kii di Boy Séeréer Boy Séeréer si suuf Boy Séeréer ko si suuf day ngaadu muy Papa Yacé Boy Séeréer si suuf Souleymane Moundé TV asukan Boy Séeréer si suuf Boy Séeréer si suuf kii di Boy Séeréer kii di Boy Séeréer kii di Boy Séeréer waaw kii di Boy Séeréer yóbbu leen ko yóbbu leen ko yóbbu leen ko bu leen ko bàyyi de leen ko waaw waaw aja Boy Séeréer Boy Séeréer woo Boy Séeréer si suuf koy tegere kum waaw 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 Goudan Cheikh Ndiaye ak Wadia Goudan Ama Fakal Mundor way ngeen la aja xaswaye bop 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 waaw Modou Jam Téere usine technique diggante usine technique Modou Jam Téere deuxième round diggante usine technique Modou Jam Téere dama fay ngi daw ba léegi waaw ndeysaan ko jafa ñamak o koy ne sipa jafa canon dambi njas noor cey njas nooro waaw amma wala ani wa ko sa Mathia Sego Sédar sama nee na ganul rek Mathia Sego sama doom ndey la ca kaw ca kanam Mathia Sego so ngir dara fule fakat dara fule er boy maron fa pap maron derbio nderi Cheikh Ndiaye ba tey diggante Pape Maron ak Boy Maron derbi bi daanoogul dafa mel ni ñaari mbëri dañoo xamante waaw bëri nañ 7 minutes 15 secondes
diggante Cheikh Ndiaye Modou Jam Téry ici à Ndiaye Fatick premier demi-finale diggante Cheikh Ndiaye Modou Jam Téry moo leen woon ginnaaw Cheikh Ndiaye ngeen jàkkaarloo avertissement action boobu ngeen xool ne doole feeñ na ko diggante Cheikh Ndiaye ak Jam jël na avertissement deuxième demi-finale Pape Maron Pape Ngane Soxso roga ciya moom mo sen dako waaru yomb
temps ba jeex na Modou Diam Terry dina génne Cheikh Ndiaye Modou Diam Terry en finale contre Pape Ngane Sokh Sokh ñu ngi xaar arbitre lan la ñuy wax après est-ce que dama nga ko doo jóg nga jox nga jox ko Terry Asuta Cheikh Ndiaye par attaque aja finalo yàlla diggante Modou Diam Terry Pape Ngane Sokh Sokh ndeysaan nee naa ko mbëri wala ñu fi lool ñaan ñi du xuus di jaayante ba ñett fi cey njom foppele ñu waaw diggante Diam ak Pape Ngane Sokh Sokh à gauche Diam Terry à droite ndeysaan final feke yonan fa équipe technique Gandoul TV waaw yaa awa cambu Baye Niass Zal Salif Wolof sey sama rijal sama grand rijal gën di yow ko bëggee naa ko di ko siyaar Pape Ngane dugg na météra amul ndeysaan di bëgg ñi jàppale Sédar di bëgg ñi jàpp si Gandoul TV te bàyyi wuñu ku si mel ni grand Abbas Diamé ku si mel ni grand yaw Mambadou Lamine Sarr Fata Ousmane Nesta Yaya Sarr depuis les États-Unis di bëgg sama gaay di bëgg sama boy Ziza Eliou ñu bëgg naa leen ndeysaan cey jom foppele lum di bëgg aussi sama grand Thiaré Sarr moom ak Kaabu waagam bugu Gandoul ndeysaan aca kenn final fee loolu final bi la di bëgg tous les membres de Gandoul tous les fans club de Gandoul maa ngi leen di bëgg di leen di siyaar yéen naan gis naa seen taxawaay ku si mel ni Mame Saliou sama sëriñ kooku bëggee naa ko Famara Boy Cissé o Boy Stip dafa El Hadji Golden Boy awa waga def Boy SG Ngadior bëgge anun Kana Bass ma seen bëgge naa ko ndeysaan moom ak Don Omar kora wali mane o ndeɗes ndeysaan di bëgge yaayu Moussa Sarr Rocky mane kooku bëgge naa ko waaw di bëgge toute la famille Mané de Bassoul de Moundé de Siwo et de partout au Sénégal vous êtes les ñanco ndeysaan mbayang luma lengel maag ne lul a salmangeno xañ ndeysaan a lengel maag ne lul Diop a salmangeno a njoxi mbatan waaw ñu leen di jox rendez-vous suba Joal inshallah wala Dakar am na 5 millions suba 6 millions Diam Terry Pape Ngane sol na ko naax Diam ak Pape Ngane 3 minutes 15 secondes Pape Ngane file na ko mais Diam taka na ko Pape Ngane lonko na ko Diam bañ na Diam Pape waaw ñaari champion yaa ngay bëre Pape Ngane am na ngemb ba Diam du ko yenu Pape Ngane lonko na ko Pape Ngane Diam Terry war na ko ndoomu Diam am na penalty wu lamb Diam a jega penalty wu lamb ngoog mu ngi ko yóbbu waaw ba tey daanogul penalty wu lamb day daanogul Modou Diam Terry daan na ko Diam ma fan Diam a jega auto la Diam Terry janga auto la